أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سنبرمني ومثل الذين ينفقون أموالهم مثال ني dépense sen alal day ibtighaa mardatillah ngire sakku ci ngërëmal yàlla wa tasbitan min anfusihim ak it doon loo xam ne lu leen di dëgëral jóge ci seen bakkan ya te mooy yaqiin ba ñu am di ko def ak xel mu dal ka masali jannatin bi rabwa dafa mel ni rek misaalu benn jardin bu nekkoon ci benn tund asaabaha waabilun mu daal di koy dal taw bu foor fa aatat ukulaha di fayni mu daal di joxe meññatam ba ci lu ñu fule ñaari ful fa in lam yusibha waabilun fa tal jardin ba day bu ko taw bu bari dalulit la nga xam ne mooy tol ca mooy taw bu ndaw bu mën a doon du tey dana ko mën a meññiloo wallahu bima taamaluuna basir seen borom yàlla li ngeen di def ku koy gis la